zikkar kii bi ca boo bëggee célèbre wala ngay bëgg mbir mu dox bëgg nit ñi ñëw ci yow wala ngay jaay bëgg am bay rek yooyu yëpp boo dee zikkar allahumma salli ala tayyibul mutayyab lu yomboy wax la mooy yàlla na yaatu ndax salaatu ala nabi rek doy na yaatoo wax nag salaatu boobu nga xam ne yonent bi moo ko jàngale muy salaatu Ibrahim baax na di jàng trop fukk yoon suba ak fukki yoon ngoon dina ubbi doomu aadama mais nit ki moom na fexe ba sax ci au moins benn yoon ci dundam mu def salaatu ala nabi ndax farata la digle yàlla la kon lépp lu ñu wax yàlla jox digle ci alxuraan rek farata la soo ko defee am ngëneel boo ko deful am bàkkaar moo tax nit dina ñëw ëllëg yow mal xiyaam indee bagage yu bari ci jaamu yàlla fekk musul julli ci yonent bi day daal di per su boobaa sa jaamu du am benn barke moo tax nañu bàyyi xel di julli ci yonent bi nag surtout nag di ko def lu bari ndax julli ci yonent bi dina tax nit ki am dal dina tax nit ki am lu ñuy wax sakina dina tax nit ki aussi am lu ñuy wax leeru diine xol bi di bëgg yàlla di xalaat yàlla dina tax nit ki aussi am li ñuy wax naan cofeelu yonent bi am cofeelu suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla ci boppam wax ni fa in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim yàlla nee na képp ku bëgg ma bëgg la na ngeen topp si yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen ko bëgg wala ko toppee bëgg ko rek yàlla nee na man dinaa leen bëgg te su ma leen bëggee dinaa leen jéggal seen bàkkaar wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim yàlla kan mooy ki nga xam ne mooy Ghafour mooy kiy effacé di ko soppi su boobaa sa bàkkaar boo ko defee bu ko yàlla effacé non seulement mais da koy jël ci saa si def ko mu nekk tuyaaba mu bindal la ko ci sa ci nga war a am ci ay tuyaaba kon nit ki war na bàyyi xel aussi pourtant di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee ni yaa ngi bëgg julli ci yonent bëgg yàlla defal la ay ngëneel say mbir yëpp di ndox tegu ci yoon da ngay jàng salaatu bi bu ñuy wax salaatu ummi allahumma salli ala sayyidina muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne illettré la ba bu la waxee illettré ci yonent bi ci nga xam ne loo xam ci diine moom moo la ko xamal na du question illettré ñàkk jàng mais yonent bi ci wax yu la daan joxe mais yonent sallallahu alayhi wasallam moom mooy xam-xamu yàlla bi nga xam ne moom la war a ñëpp moom la ñëpp war a jàng pour xam waaye non seulement du loolu waaye yonent bi mooy ki nga xam ne aussi ay lettres ak conseil ay consonnes c'est-à-dire muy lettres ak voyelles yi mënuñoo décrire réalité am ki nga xam ne nag kenn mënul décrire réalité am dafay nekk koo xam ni illettré bi nga xam ni ci moom la laala ci ay réalité am ci la yàlla sose mboolem lettres yi mboolem uruf yëpp rek ay aqaiq tajaaliyaatu rabbaani yëpp ci sëru yonent bi la boo xam ne yàlla moo ko dogal kon nga xam ne les 28 lettres yëpp nag maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla ni moom kat mi nga xam ni moom la yàlla tërale léppam alif lam mim zalikal kitab mooy alifu uluhiyya mooy laamu lutfaani mooy mi mu mulk ak malakut bi nga xam ni ci la feeñale téere bi nga xam ni bàyyiwu ci dara la rayba fii hudan lil muttaqin bàyyiwu ma ci dara waaye guide la pour les pieux kon nit ki aussi war na xam ni kon buy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam na xam degré ci ki muy julli kan la moom mooy ki nga xam ne mooy sirrul alamin mooy secret bi nga xam ni lépp lu taxaw rek ci moom la mooy kii moom ci moom aussi la yàlla exercer sa sañu si tous les univers mooy alhamdu mooy ahmad bi nga xam ni mooy rabbul alamin mooy secret bi nga xam ne ci la yàlla gérer univers bi yëpp kooku mooy sayyidil kawnayn wa saqalayn sala waxuñu nag moom mooy yàlla waaye léppam yàlla la sallallahu alayhi wa sallam lépp lu bàyyi ko ci moom rek lépp lu nekk ci moom rek ci yàlla la bàyyi ko moo tax yàlla ci boppam moom moo ko wax ni lépp lu mu wax ci man la wax ndax mooy yàlla ma ko wax ci surat najm wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moom du waxee bànneexu bakkanam lépp lu mu wax rek dafa xam ne dañ ko wax yu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu bàyyi xel ni lépp lu ñu digal waxuñu pour moom pour puukareem ndax moom yàlla nee na ko yow du puukarewu ndax lépp loo wax rek ci man la bàyyi ko moo tax del julli ci moom sallallahu alayhi wasallam ndax amoon na sax kersa wax ni leen def leen nangam boo xam ni daf koy favoriser waaye comme que moom ndigal lu bàyyi ko ci borom moo tax nit ki day bari trop lu muy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam soo leen xool suñu mag yu baax yëpp boo leen di xool seen téere yi muy Seydi Hadji Malick muy Cheikh Ma Abdoulaye Niass muy ma Cheikh Sëñ Touba muy Sëñ Limaamu Laay koo ci yër ab téereem rek booy xool la ci ëpp lu muy bind rek muy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam kon daan nga dégg sang bu baax boobu di Serigne Touba daan wax naan salaatu si te ñu bari yéeg jàng nañ ko ci mooy bu mu ni moom at mi ñaar la koy xaaj juróom benn yi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom benn yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon demoon na ca ka nga waxoon de ka mi ngay roy ca kii nga xam ne ñëwoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man daal li ma jaaxal mooy damay bari lu muy julli ci yow trop mu ne nan nga koy defee mun ko daal su ma xëyee dinaa julli nangam ci yow mun ko sama doon yow naa yow mu ne kon léegi damay def su ma xëyee ma xaaj journée bi
lii may julli ci yow li ci des may def yeneen jaamu yàlla yonent bi ne ko sama doon yow dinaa yokk de mun ko léegi kon damay jël les 3/4 may julli ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko déedéet su ma doon yow dinaa yokk mun ko léegi kon jeex na sa lépp rek damay julli ci yow yonent bi ni ko gañe nga kon koo bëggee gañe na ngay bari looy julli ci Seydi Kawnayni wa Saqalayni kon kuy julli ci salaatu bi nga koy wax lu tolloog 313 baax na mi ngi ci daal xayraat mooy allahumma salli ala basiri naziri allahumma salli ala basiri naziri yàlla nga julli ci ki nga xam ne moom mooy bégal ba pare di xub c'est-à-dire mooy bégal di mettre nit ñi aussi en garde moo tax kooku boo koy def 313 yàlla dina la aar ci mboolem loo xam la ragal nga moo tax delis julli loo allahumma salli ala basiri naziri ñetti yi ku bëgg loo xam ne boo ñuy wax naan nga bëgg bayre bëgg nit ñi di la seetsi bëgg boo dee jaay muy jar nga bëgg. ñoo ngi lay ñaan nga taaxirlu ñëwaat ak yéen ci vidéo bi bu dee yaa ngi doog a yam ci ñuy vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné te aimé suñuy vidéo su dee amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga partagé ko. ñoo ngi lay jaajëfal te am yaakaar bu baax yéen ak ñiy topp ci seen bi jaajëf. aussi nit ñi bëgg la nga bëgg a nekk célébrité deel def kii salaatu bi boo ko mënee di ko def 20 000 baax na wala 22 000 baax na mooy allahumma salli ala tayyibul mutayyib amul képp kuy zikkar kii bi ca boo bëggee célèbre wala ngay def bëgg mbir muy dox bëgg nit ñi ñëw ci yow wala ngay jaay bëgg am bay rek yooyu yëpp boo dee zikkar allahumma salli ala tayyibul mutayyib lu yomboy wax la mooy yàlla na nga julli ci ki nga xam ni laabam ki nga xam ni dafa laab bay laabale c'est-à-dire ki nga xam ni dafa sell bay joxe sell ki nga xam ni mooy ki nga xam ni mooy ki nga xam ni mooy parfum bu nga xam ni ñaqam boo ko musaan la dafay mel ni parfum mooy ñaqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy jullee noonu ci yonent bi allahumma salli ala tayyibul mutayyib 20 000 wala nga koy julli nga koy wax 65 fois wala nga koy wax 90 fois ñetti lim yëpp limu allahumma salli ala tayyibul mutayyib la yooyu yëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk kon nañ leen di xeetale ngeen di bari loo leen def salaatu boobu baax na trop nit di ko jàng kuy jàng salaatu bi ñu wax salaatu naari allahumma salli ala allazi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bi raqaib wa husnul khawatim wa yustasqama ala wazirka lak ya rabbi képp kuy jàng salaatu naari xaw naa ko dese gëj a jàng moo tax xaw naa ko fàtte tuuti mais ku ko xam rek muy salaatu naari de la ko gëstu ci mag ñi borom téere yi xam ne mu ci yéen téere yu bari moom la ñuy wax képp koy jàng 79 fois yàlla dina la jàppale ci lépp loo soxla yàlla di ko sottil ci lépp loo duggi day am mujj boo koy jàng 4444 it amul aajo boo xam ni salaatu naari mënu koo faj ñoo tax dina ko jàng bari lu ngeen koy jàng mooy salaat boobu rek ni la tàmbal allahumma salli ala allazi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqtadi bil hawaij wa tunaru bi raqaib kon ba ila axiru salaat ba salaat bi jeex boo koy jàngee noonu incha allah da ngeen ko gëstu beneen yoon bu ñëwaatee ci beneen si dinañ indee téere bi wax ko clairement ñu ngi duñ ko dañ ko mën sa def texte def ko publier ko pour ñi ko mënul mën ko xam di ko jàng ndax salaatu bu am doole la ca bu yaatu la ci ko zikkar 4444 baax na ndax mag ñi sax daan nañ def bu demee ba soxla ñu woo quelques talibé ñu tëju ñu jox leen ñu séddoo 4444 yi def ko pour aajo boobu da ngay gis ni immédiatement rek aajo boobu la aajo boobu soxla boobu day daal di faju moo tax ngeen ko bàyyi xel trop salaatu naari salaatu bu doy waar salaat bi ñu tuddee ko it salaatu bi nga xam ne mooy secret bi nga xam ne ci ñëpp ci la ñuy yëngatu muy ñu nekk ci tarixa tijaan wala ku ci nekkul ndax salaatu fatiha la tudd salaatu fatiha nag moom jiitu na sax tarixa tijaan ndax mi wàcce ci wàllu bu ñu naan bakri waaye nag yàlla moo ma ci may xaas ki nga xam ne mooy Sidna Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Qutbul Maktoum moo am ci jagle spécial def ci wérdu tarixam yonent bi wax ko ci lu doy waar ci apparition boo xam ni yonent bi feeñ na ko boo xam ne nekkul woon ay nelaw mu wax ko ni ko salaatu bi kat boo ko jëfandikoo na nga bàyyi lépp ci jël salaatu fatiha li ci nekk ci ay ngëneel yaatu na kenn mënu wax sax li mu làmboo comme ni ngeen dégg mag ñu bari di ko way muy sëñ Adi Touré yëpp ni salaatu fatiha kenn wér di lu mel ni ko moom màggal ko loo mën a mën ca bul ko caaxaan moo tax képp kuy wér di salaatu fatiha lim yi ñu ngi la ko ci jox ngeen bàyyi ci xel ndax it dina nekk loo xam ni lu am daraja la ca amul sikk sàkka ni moom day kii lu nekk ngay def sax di dute ndax yàlla nu na ko ba mu des salaatu ala nabi moom ku ko def yàlla dina ko no ba ñu laaj Cheikh Tidiane lu tax salaatu ku ko def yàlla nu ko mu ni du yow daraja yonent bi la ci yàlla moo tax yàlla di ko nangu waaye du suñuy jëf du suñu góorgóorlu ci du suñu dara waaye daraja joo xam ne yonent bi am na ko ci yàlla moo tax képp ku sikkar salaatu fatiha rek yàlla nangu ko boo jàng buy salaatu ala nabi aussi boo ko defee rek yàlla nangu ko ngir daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon salaatu fatiha xeet la ci salaatu ala nabi waaye dafa nekk salaatu bi nga xam ne ba
Bakr wi gisee yàlla ni inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi mu ni comme que yàlla julli na ci yonent bi man dinaa fexe ba xam ban façon la yonent bi yàlla jullee ci yonent bi mu tëju xalwa lañ wax ñi ni 40 ans ñi ni ëpp na ko ñi ni mar na ko waaye li yor daal mooy tëj na xalwa moom ay at mu tëjoo xalwa nag ñu ni benn loo xam ni muy bàyyi ko ci suñu borom dikkal ko ñu ni mu mel ni benn papier boo xam ni benn bu ko juutalee nii bu ko xoolee ni mu nekk salaat faatiha bu ko juutalee juutal bi bind bi du dëng day gis toujours salaat faatiha bu xoolee ci wet gi lu muy sew-sew day gis ni salaat faatiha nañ ko ni nu ko gis rek moo xam ne lii kat bàyyi woo ci seytaane lii ci yàlla la bàyyi ko loolu moo xam ñoo xam ne ko nag lii am nga droit jëfandikoo waaye bul ko jox kenn ndax ki nga xam ne moo ko war a siiwal ñëwagul bu ñëwee insha allahu taala dina ko siiwal moo tax bi yonent bi feeñoo Cheikhu Tidiane ci la ko jox digal nag ni ko lii kat moom mooy sa wér bu taree xam na nga jël lii di ko jëfandikoo muy salaat faatiha ci lépp loo doon jëfandikoo na ko teg ci la Cheikhu Tidiane jël la mu daan jëfandikoo nga xam ne fu nekk dox na fa wóor dajale ay xam-xam ay askar yu bari daal di tëj loolu teg de côté nag di jëfandikoo salaat faatiha moo tax képp koy jàng salaat faatiha lim yi nañ koy tàmbalee 20 fois chaque prière yàlla daf lay aar daay man kenn du mën ci yow dara saa yooyu jullee nga def fin salaat fatiha di nga am protection totale léegi nag boo jógee ci loolu aussi ngay def salaatu fatiha dañuy tàmbalee yéen ci lim yu ndaw yi pour ngeen mën a xam daraje 24 it aussi baax na trop ndax mooy tolloog 24 mooy yi nga xam ne moo tëgg salaat fatiha mais aussi salaat fatiha ku koy zikar 108 di nga ci am ngëneel ndax yàlla dafay def yàlla daf la nekk nit ku dëggu ndax 108 mooy xàqu yàlla dafay def nitu dëgg kon 108 salaat fatiha aussi baax na trop nga koy zikar boo bëggee nekk nit ku dëgg yàlla sore la lépp luy lënam sore la lépp lu bon del zikar salaat fatiha 108 boo koy zikar 92 aussi di limu Muhammad yàlla dina la may lépp loo soxla ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na nag ñoo xam ne bu ñu koy zikar li 92 dañuy def 40 wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin def 8 wax aaya boobu defaat 40 wax aaya boobu def 4 wax aaya boobu buñ ko paree nag ñu daal di ñaan la ñu bëgg daal ciy tegaat nag 66 salaatu fatiha su boobaa day nekk 158 salaatu fatiha muy dox ci allahu muhammad kon képp kuy zikar salaatu fatiha aussi ci nokkal sa noonu yàlla dina la dimbali nga jaxasoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare yàlla téye say mbir foo bëgg mu egg ba boo jógee ci 108 salaatu fatiha 105 ak 158 yi ñuy woon rek ci li mu naafiru ki favoriser képp kuy zikar salaat fatiha ci 201 yàlla day favoriser sa yëpp muy daal di dox ba dara du ko gàllankoor moo tax booy xool nag naafiw di ngeen gis ñaari ni mu amee relation ak 92 ndax 92e nom divin mooy naafiw yonent bi aussi am na 201 nom yoo xam ni dalaalu xayraat indi na ko kon nga xam ni kon sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne rek ay mbiram dara du hasard mooy ki nga xam ni mooy favoriser waaye nag booy xool kii tur bi nga xam ni mooy tekki kii favoriser ci asma usna yi 92e nom la ci yonent bi aussi boo chiffré naafiu mu jox la 201 kon ngeen xam ni kon li mu 201 ci salaatu ala nabi dina tax yàlla favoriser say mbir eggale ko bëgg nañ na ku def 201 salaatu ala nabi nga jël 201 ku am boo amee dalaayul xayraat nga jàng 201 non yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko addi ci moom ñaan sa aajo insha allahu taala yàlla dina la taxaw ba sa aajo boobu nga egg fa nga soxla ci du am jafe-jafe boo jógee ci nag jàng salaatu fatiha beneen lim bi ñuy wax 313 mooy jarisul ñëpp xam nañ ñoom ñoo xeex Badar képp koy jàng salaatu fatiha yàlla dina la aar ci yàlla dina la dimbali say mbirit aussi yàlla wutal la ay garde-fou yoo xam ni lépp loo nekk rek dinañ ko protéger dina am jàmm ca dina amul boo bëggee nag nekk sang c'est-à-dire am la seigneurie bokk ci wilayati gi di dox da nga koy def salaatu fatiha 314 après minuit képp kuy zikar salaatu fatiha 314 après minuit bugg a bokk ci xaddatu wilayati bugg a bokk nag ci nitu yàlla yi boo ci saxee rek yàlla dina la boole ñoon def la sang nga nekk sang ci biir nit ñi mooy seydi mooy 314 képp kuy zikar salaatu fatiha yàlla dina la may wilaya soo jógee ci loolu am na beneen li bu ñuy wax 489 salaatu fatiha képp kuy jóg 4 heures du matin di zikar 489 salaatu fatiha yàlla moom moo lay ubbi bu doy waar ndax salaatu fatiha mooy booy xool fatiha salaatu bi nga xam ne mooy ubbi mooy ki nga xam ne al fatiha li ma uxliqa moo ubbi lépp ba dara nekkagul goon yàlla la njëkk a yonent bi la yàlla njëkk a bind ñooñu moo tax ñu ni la première lumière sortie hors du rideau dina manifester ki gën a njëkk a bàyyi ko ci leer xotteeku ci ba yàlla nekkee fa nga xam ne ba mu nekkee boobu kaw féetewu ko kaw suuf féetewu ko suuf
bërëb amul benn amagul y avait pas le contenu ni le contenant ni l'espace ni les lieux booba foofu la ñuy wax amma boobu yàlla ngi woon amma googu nag boo koy foofu dafa jëkk a bàyyee ko nag mooy leer yonent bi moo tax yàlla ñu ni faatix li ma axlaq waaye nag wal xaatim li ma sabax ci moom la lépp li mati parcours ak cheminement lépp lu mën di doon rek ci sëru yonent bi lay mate sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu tudde ko wal xaatim li ma sabax ñi nga xam ne mooy moo tëj lépp ba lépp lu am rek yonent bi la ko yàlla dogale ci la ko yàlla naasiri xaq bil xaq mooy ki nga xam ne mooy réalité bi nga xam ni mooy ki feeñal dëgg ci kaw dëgg mooy wuññi yi nga xam ni mooy lëndëm indi leer comme ni ko yàlla qul jaa al haqq wa zaaqa al baatil bul dëgg feeñee leer feeñ lépp luy lënd ak leer dafay daal di dandu li nga xam ne nag lépp luy lëndëm dafay daal di dandu lépp luy fen dafay daal di dandu dëgg nag daal di sax ak leer daal di sax kooku mooy yonent bi mooy naasir haq bil haq wala haadi ila siratikal mustaqim ci moom lay yàlla calculer lépp def guidance lépp teg lépp mu normal egg fa gën a mate kooku mooy al istiqaama ci lépp lu mat rek ci moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam koy moom mën nga xam ni kon moo tax wala haadi ila sirat mooy le guide ki nga xam ni moom mooy dindi nit ñi ci lëndëm di leen teg ci leer mooy le guide mooy ki nga xam ne moo lay teg ci li nga xam ne mooy xaqiqa bi nga xam ne moom la yàlla bëgg mooy le guide aussi mooy ki nga xam ne mooy parfaire lépp loo xam ne rek war na nekk jub col baax kooku mooy yoon sa al mustaqim mooy ki nga xam ne mooy la perfection mooy lu mat ci dëgg-dëgg ki kay tax ba nga moom mu mat ci yoon sallallahu alayhi wasallam la jaar moo tax xaqa qadrihi nag waaye nag kooku nag dëgg-dëgg xadaraam c'est-à-dire dëgg réew kenn mënu ko xam ko dul yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla ñun ak miqdaar ak tolluwaayam dëgg-dëgg yàlla rek mu ko xam te loolu nag lu màgg la lu kawe lu kenn mënu la natt la moo tax li muy jeexal azim lu màgg la waaw kon nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo mel noonu ci salaat faatiha ku li décrit dëgg xaqiqatu Muhammad bu nga xam dëgg rek mooy yonent moo tax ki nga xam ne mooy sirru xadul nga xam ne mooy secret bi nga xam ne dañ ne yàlla rek ko xam wala ñi ko xam yàlla dogal gépp nag sirru xadru boobu xaqiqatan mooy yonent sallallahu alayhi wasallam waaye nag fan la ko yàlla feeñ fii lay la ci bi benn dara nekkul xadru mu dogal ko mu daal di nekk moom la yàlla dogal mu nekk lépp mu natt ci ku nekk destin waaye nag lu tax nga xam ko nag ba fay egg nag foog nga séefari ko la li ñuy wax xaqa qadri c'est-à-dire jëla salaat bi nga xam ne moo xam xaqa qadri moo la mën a yóbbu foofu kon nag jàpp leen wax ji si loolu xadru fii laylati xadri waaye xaqa qadri moo la fay yóbbu kon na ngeen bàyyi kon loolu leen jàng salaat faatiha surtout nag kuy jóg 4 heures du matin di ko zikkar 489 taxaw na aussi ci beneen lim bu ñoo xam ne da nga bëgg nag soo bëggee si lépp di am finition 489 da lay ubbi mbir yëpp di dox waaye nag boo bëggee mooy am finition ko finalité nag day ko zikkar ci lu ñuy wax xaatim c'est-à-dire xaatim boo ko chiffré daf lay jox 1041 lu jafe la nag 1041 salaat faatiha waaye boo tamee zikkar du doon lu jafe ci yow boo koy def rek da nga gis sa mbir aussi tout le temps dafay mat te dafay kamal te dara du ko mën a dindi siru boobu mooy siru bi ko matal ba pare dégg dara du ko mën a yàq boo saxee di zikkar salaat faatiha ci limu xaatim boo ko mënee nag di zikkar aussi ci limu li ñuy wax lim bu doy waar la bu jafe nag bu nëbbu waaye nag na ngeen bàyyi xel di ko def ndax it dañuy bañ toujours temps di dugg ci tur yi mais nag booy xool yonent bi moo taxaw ci loolu moo taxaw ci jalaal moo tax boo chiffré 92 7 fois mu jox la 644 kon 644 nag bari na baax na trop na di zikar ci salaatu ala nabi boo naree ragalee dugg ci jalaal yooyu nga xam ni ay no composé la ñu bëgg nit ñi di ci tey kon boo jëlee 644 rek ñaan yàlla jox la doxal sur bopp yow incha allahu taala su boobaa di nga gañe ñaari kii di nga gañe leeru yonent bi am secret zikar salaatu boobu ba pare nag yàlla am mayug yàlla bi nga xam ne mooy lan ngay yonent bi bëgg la salaatu salaam bi gunge la ci lépp kon ñu yem tey ñi nag ci salaatu ala nabi xam naa salaatu ala nabi nag moom dafa foor dafa bari yaatu te tey da ciy doon joox rek dugg ci tuuti tellement buñ géej la goo xam ne kon mën ko jeexal ba beneen émission insha allahu taala ñu mën ci gën a egg ci yeneen mbóot yoo xam ni mi ngi ci salaatu faati wu nekk yeneen salawaat yoo xam ni bari na ay salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi dafa bari nga ne wala ko saw kee rek insha allahu taala dañ ci gis nga ne yàlla allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam